li gën a fës ci xibaar yi dañ koy daal di doore ak pencum ndaw réew ma di assemblée nationale ni ki tey jii nag ñu amoon fa projet de loi soxal sécurité numérique waaye itam fas yéene créer ab commission d'enquête parlementaire lu ni mel nag assemblée nationale tey jii ñoom ñu ngay daal di examiner benn texte boo xamante ni nag mu nga soxal protection des infrastructures d'information critique ngir nag renforcer li nga xamante ni moo di la cybersécurité ngir nag daal di moytundi cyber attaque ak sécuriser système stratégique yi soxal énergie télécom waaye itam données de l'État ngir nag ñu daal di koy présenter comme un dossier souveraineté numérique jamono jile foofa ci assemblée nationale nag ñu ngi koy daal di amal ci teewaayu président ba di Ousmane Sonko lu ni mel nag yenn ci ay député daat nañ cay réagir ndax itam ci ak fàttali assemblée nationale ni ki le 19 août bi passé di démb ci mercredi ji ci lañ fas yéene woon a amal li nga xamante ni moo di loi bi soxal mbirum fonds politique fonds spéciaux ak fonds social yi nga xamante ni dañ ko daal di bëggoon a encadrer ngir instaurer benn commission boo xamante ni dafay daal di amal ab contrôle parlementaire bu assermenté boo xamante ni exécutif bi ak législative ñoo koy daal di seq ngir di contrôler yi les fonds politiques loolu nag mujjul woon antu ndax premier ministre Aminata Ndoye moo saisiroon conseil constitutionnel ngir nag ñu daal di amal ab ñu daal di jël bi les propositions de loi daal di koy amal mu nekk irrecevable waaye itam daal di bloqué vote bi waral nag assemblée nationale ñoom daal di amoon élégance républicaine ngir daal di pousse lu ni mel teewul nag ñoom ñi dañoo wéyal seen ay travaux ni ki tey jii le 20 août 2026 nag ñu daal di continuer ci lu ni mel daal di ñëw nag ci proposition de loi bi nga xamante wala ci projet de loi bi nga xamante ni moo soxal sécurité numérique ngir ñu daal di koy mën a saytu bu baax a baax ngir kaaraangeem gën a mucc waaye itam ñu amal ab commission d'enquête parlementaire itam ñu fas yéene ko amal ci bés bu ni mel waral nag ñoom ñi le bi lépp projet de loi sécurité numérique bi le nag nekk loo xamante ni dañ ko bëgg a amal pour renforcer la cybersécurité ngir nag maanaam moytu cyber attaque yi nga xam ne ñu koy daal di seetlu ak sécuriser li nga xam ne moo di système stratégique bi lu soxal énergie télécom données ak données de l'État waaye itam mu nekk loo xam te dañ ko daal di fas yéene présenté mu nekk benn dossier souveraineté numérique loola nag kii di Thierno Alassane Sall moom daal dina ñëw dal ca kaw kii di président bu assemblée nationale di Ousmane Sonko moom Thierno Alassane Sall nag daal di day xaw a déborder tuuti ci sujet bi waaye itam daal di accuser le président de l'Assemblée nationale di Ousmane Sonko moom nag nee na ko la mu bëgg mooy di limiter kàdduy député yi moom nag jàpp na ne lii nekk na loo xamante ni du droit maanaam amu ci benn droit ngir di limiter li nga xamante ni moo di kàddu yi député yi kenn ku nekk libre nga pour wax li nga bëgg waaye moom jàpp na ne kii di Ousmane Sonko daal dafa bëgg ñoom daal ñuy yem ci yenn yoo xamante ni daal waruñu caa yem maanaam mën nañuy wéy dem moom dafa daal di gis ne daal war nañuy mën di wax ci tension sur le fond du texte waaye itam ci forme des débats yi war nañ cee mën a desandi moom mii di Thierno Alassane Sall wute lool ak kii di Ousmane Sonko moom ca la mu daal di jàpp ne Ousmane Sonko mi daal na muy doxee dëppawul ak yoon waaye itam ci ab rappel à l'ordre du gouvernement la ñuy daal di dikkaat ndax kii di Amadou Ba démb nag wax naa ko Pastef dañ doon amal ab conférence de presse moom mii di Amadou Ba nag ca page Facebook am ci la daal di xamle lii que ne moom mii di Amadou Ba daal dinay souligner article 109 bu règlement intérieur bu Assemblée nationale moom nag la mu daal di xam ne mooy premier ministre doit faire sa déclaration politique générale au plus tard 3 mois après l'entrée en fonction du gouvernement moom daal mu ngay daal di fàttali kii di Al Amine Lo di premier ministre que ne daal jot na sëkk mu daal di def si déclaration de patrimoine ndax lii nag règlement intérieur bu Assemblée nationale moo ko daal di tënk ginnaaw boo amee 3 mois ci buñ la installé nga daal di doxal nekk sa fonction ba noppi daal 3 mois yi lee daal chaque 3 mois daal da ngaa war a ñëw Assemblée nationale ngir amal sa déclaration politique générale ba tey ji la nag gisuñu ca kii di Al Amine Lo waral moom mu koy fàttali lu ni mel transparence avec agent public ba tey ci point de presse bi nga xamante ni Pastef les patriotes doon nañ ko amal ni ki démb kii di Amadou Ba nag moom ba tey daal di nay corriger kii di Mimi Touré moom nag mu ngay démentir ki nga xamante ni moo di Mimi Touré ci fonds cerveau yi nga xamante ni daal dina koy développer foofa ca Casamance moom nag nee na selon lui moom c'était pour des négociations. waaye itam mu ngay accuser kii di Aminata Touré moom daal nee na accusation yi nga xamante ni kii di Aminata Touré def na ko dafay firndeel kenn rek Diomaye est
incapable de diriger. Guy Marius Sagna moom itam ci point de presse ba daat na cee dellusiwaat mu ne le député de Pastef réclame de la transparence sur les fonds politiques moom itam li lee daat na koy amal ci page Facebook waaye itam teewul daat na koy wax ca point de presse bi ñu doon amal niki démb. affaire u Azer Aopo dañu ci daal di dellusiwaat soxal 37 milliards de francs CFA yi nga xamante ni nag ab scandale la sur l'avance de 37 milliards francs CFA nekk loo xamante ni pour électrifier 1700 villages bu ñu dégloo nag ki nga xamante ni moo di José Ángel Gojale moom nag daal di nay addu moom mi nga xamante ni nag mooy patron wu Aopo espagnol moom nag daal dina ci réagir moom nee na xaalis bi dañ ko daal di garantie waaye itam sécuriser ko lu toll ci 41 milliards de la Sonac moom nag jàpp na ne amul benn détournement waaye itam ci ay accusation moom nag la mu jàpp mooy le blocage vient de Seydou Kane moom jàpp ne kii di Seydou Kane daal moo daal di bloqué lépp waaye itam daal di koy accuser ci faux reçu fiscal bi nga xamante ni mu ngi toll ci 2,3 millions d'euros waaye itam ay tentative d'escroquerie yoo xamante ni moom jàpp na ne kii di Seydou Kane daal daf ko daal di bëggoon a amal ci lu ni mel waaye itam ay position nemmeeku nañ ci position collectif sunu 37 milliards moom ñoom daal nañu dénoncer waaye itam une irrégularité la ñu daal di dénoncer de procédure sur la quittance waaye itam jamono ji ñoom ñu ngay sàkku justice daal di auditionner ki nga xamante ni moo di El Hadji Talla Diop waaye itam annoncé fa ab constituer partie civile ñu daal di constituer li nga xam moo di partie civile bi ci lu ni mel moom mi daal ñii daal di collectif suñuy 37 milliards ñoom ñoo daal di dénoncer lu ni mel waaye itam ñi nga xamante ni nag ñoo di kii di xam moo di Birame Souleye Diop waaye itam ñoom ñu ngay daal di défendre lu ni mel ci choix bi nga xamante ni nag gouvernement bi am nañ ko soxal lii di hydrocarbure bi ñu daal dem ci lu soxal wàllum économique ba tey ak gouvernance FMI ak Sénégal ay négociation nag la ñu daal di am jamono ji après la dette cassée mission bi nga xamante ni jamono ji FMI ñu ngi koy am fii ci réewum Sénégal ni ki démb ci le 19 août 2026 ba le 1er septembre 2026 ñoom nag la waral ñu fas yéene daje mooy fas yéene amal ab accord pour un nouveau programme de prêt jamono ji nag ab constat la ñu daal di seetlu ci FMI ñoom nag lu soxal wàllum économie résilience grâce au pétrole gaz waaye itam ñoom dañuy daal di fragilité li nga xamante ni mooy dette bi waaye itam les finances publiques